salaamaaleykum suma gars yi bégg naa leen gars yi di leen siyaar di leen dalal jàmm di leen jox seen wàccuwaay di féliciter encore une fois le peuple sénégalais di féliciter tout le peuple sénégalais di féliciter la jeunesse sénégalaise di féliciter mag yi di féliciter ndaw ñi di féliciter ñëpp ñi nga xamoon ni ils ont cru à ce projet bi nga xamante ne tàmbali nañ ko ba fi ñu yegg si tey muy la victoire finale du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. mu nekk une victoire boo xamante ni c'est une victoire pour le peuple sénégalais mu nekk une victoire boo xamante ni c'est une victoire pour la démocratie sénégalaise encore une fois tey Sénégal aux yeux de tout le monde war na ne que c'est un grand peuple c'est un petit pays mais un grand peuple Sénégal ñun lii lañ xam dem élection fal ki ñu war a fal buñ la naree folli aussi ñu dem élection folli la buñ la waree folli dëgg la tension amoon na neeri tàngoon na mais à un certain moment donné Sénégalais yi dañoo toog jël seen mal en patience doon xaar di nga xamante ni mooy jour élection moo tax élection yi résultat yi gis ngeen bettul kenn amul benn contestation amul kenn koo xamante ni jóg nga pour naan di jaar leen wala di jaaruñu c'est une victoire bien méritée du peuple sénégalais mais aussi du président Ousmane Sonko parce que lu waay mënti wax rek xam ne lépp moom la gannaaw yàlla léegi nag li am ba am mooy boobu léegi sénégalais yi xam naa ne fu mu nekk ne yàkkamti nañ Diomaye jël entrée en fonction ñenn ñu ngi naan président Ousmane Sonko lu mu ciy dooni wax ci bëri na mais prenez votre mal en patience te ñu jug gunge ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci liggéey bi nga xamante ni war na ko sumb en tant que président de la République du Sénégal parce que moom kese du dem nee naa leen développement pour mu am il faut que ñu changer suñu mentalité développement pour mu am il faut que ñu changer suñu comportement développement pour mu am il faut que ñu changer suñuy façon de faire parce que tey bu ñu fi indoon koo xamante ni jeune la mu transformer Sénégal en Dubaï wala en Qatar te ñun suñu bopp parewuñu pour accompagner ko wala ñun suñu bopp parewuñu pour changer réew mi du dem fu mu taxaw rek lay taxaw dafay mel ni lu ñuy wax rek bu fukki nit di gas fukki nit di suul pënd bay bëng rek waaye payoor du muso am kon gannaaw loolu il faut ñu jël suñu mal en patience xam ni Diomaye aussi mënul ñëw tey rek transformer le Sénégal en benn New York wala benn Las Vegas wala benn Paris wala benn Qatar noonu projet la ñu présenté Sénégalais yi projet la ñu jaay Sénégalais yi depuis bon nombre d'années ñuy xeex si loolu mu métti woon trop ñu ànd ak seen i gëm-gëm ànd ak seen i pas-pas jaay Sénégalais yi li nga xamante ni mooy seen projet expliquer Sénégalais yi moo xam nga nekk Ndakaaru moo xam nga nekk Thiès moo xam nga nekk Diourbel moo xam nga nekk Ziguinchor moo xam nga nekk Tamba fu waaye nekk rek jébbal nañ la projet bi expliquer nañu askanu Sénégal li nga xamante ni moom la ñu tënk ci projet bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene liggéeyee li nga xamante ni mooy suñu réew projet nag c'est à long terme nekkul loo xamante ni te nga ñëw toog tey rek nga tàmbalee transformé li nga xamante ne ni mooy réew mi comme ni ko Sénégal yi bëggee te xam naa ñun Sénégalais ñun dañoo xër sa waay day jël en fonction rek passation de service dañ koy def rek Sénégal yi bëgg kut ko mu def résultat mais nañu jël suñu mal en patience ñi lire projet bi je pense bien que xam ngeen ni c'est un projet vraiment pertinent ndax boo liree partie bi ñu jagleen mbirum agriculture wàllum mine ak suñu ressources naturelles lu jëm ci pétrole bi lu jëm ci éducation lu jëm ci santé nee na niñ ko tënkee ci projet bi buñ ko dérouler comme il se doit, avec une ferme volonté de vouloir faire pour le peuple sénégalais, je pense bien que d'ici peu d'années, dinañu gis li nga xamante ni mooy résultat ndax nag je vous le dis encore une fois on est en face d'une population sénégalaise boo xamante ni c'est une population vraiment mature ñu am une majorité de jeunes boo xamante ne ni maintenant dañu intéressé aussi li nga xamante ni mooy la vie politique du pays kon je pense bien que bu ñu falee président Bassirou Diomaye Faye sous proposition de président Ousmane Sonko c'est parce que projet bi moo tax ñu fal ko ndax président Ousmane Sonko ak waa Pastef ak ñi ñu àndal coalition Diomaye président ak ñeneen je pense bien que projet bi nga xamante ne ni gars yi teg nañ ko au devant de tous parce que
bu dul woon projet amaana tey Diomaye du falu ndax kon président Ousmane Sonko mën na ne moom la rek mais wax na ko waxati ko li am solo mooy projet bi mais moom jëmmam amul solo kon projet bi tax ñu nga xamante ni ñu fal leen ñu ngi ñaan rek ñu tàmbali liggéey bi ci bismillah rahmaani rahiim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te xam ni ñoom ñoo nar a nekk un gouvernement boo xamante ni te ñu dafay nekk un gouvernement bien surveillé ñoom nee naa ñoo nar a nekk un gouvernement boo xamante ni ñoom ñoo nar a gën a sonn sax ñu fi jógee ndax dañoo ñëw fekk population bi gën a mature dañoo ñëw fekk jeunesse bi gën a intéressé ci li nga xamante ni mooy politique Sénégal dañoo ñëw fekk ay taskatu xibaar fekk ay chroniqueur fekk ay ñi nga xamante ne ni dañoo yor seen kàddu di wax di communiquer ak ñi nga xamante ne mooy le peuple sénégalais léegi boo xoolee sax méthode de communication bi dafa gën a accessible si ñëpp ndax booy suivre débat politique yi ci télévision yeeg yenn canal YouTube bi da ngay gis olof bi nu muy leeree ak nu muy accessible si nit ñi uti nag politiciens classiques yi nga xamante ne buñ daan toog même bu ñuy wax olof sax dañ ciy cabaxal ay termes yoo xamante ne ni dafay nekk des termes vraiment dur difficile à comprendre du nekk des termes yoo xamante ne dafay accessible ci tout le monde mais communication bi léegi nu mu large nu mu accessible tax na ñëpp yeewu kon encore une fois félicitations à tout le peuple sénégalais félicitations au PASTEF mais aussi à la coalition Diomaye 2024 di ñaanal yàlla rek ki nga xamante ne ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sumb liggéey ci bismillah rahmaani rahiim yàggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp rek vers un Sénégal en avant vers un Sénégal meilleur pour tout un chacun. Respect à vous les amis, one love.